Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye bu jeexee jën mbokk yi nag maa ngi Tëngéej waaye nag tey damaa jël si xale boo xam ne nii ñu liggéey ci làmb ak léegi yàggul su ma jëmul 6 mois la def waaye mu ngi def bruit ci làmb muy Caatu Gamou Gueye mbokk yi nag dafa am bés bu rëy boo doon bés bi kañ la mercredi. waaw le 28. Le 28 mai mbokk yi nag mu ngi bëri fi nga xam moom mooy ci Arène Nationale journée bi nga xam ne nii Ouzin Production moom moo ko tëgg waaye xaay la boo xam nañ ko bàyyi xel lii nag moom mooy deuxième sortem première sortem simple la woon ci Arène Nationale gis ngeen mu bëre bi daan bi waaye mbokk yi nag amat na beneen bés bu am solo boo xam ne nii waa Tëngéej ñu ngi koy waaj Caatu Gamou Gueye maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare bu baax a baax a baax. maa ngi lay fay Badou di la jox sa waay di nuyu Tëngéej ñëpp waaw rawatina waa Géeroo xam nga ñëpp ñu jàpp si làmb yëpp c'est Touba làmb moom bàyyi dafa xaw a métti Touba ñu si jàpp rek mënoo lim kenn da ngay nuyoo ni wax nii rek mais mënoo lim kenn quoi waaw di jël nuyoo di ko teg si ay loxo papa rek mënul ma gars yi quoi waaw. nan ngay waajee bés bi. bis bi man de mën naa wax ne instant bii nii bis bi moom bu yembees quoi le 28. suba ginnaaw suba pare naa quoi bu doon tey pare naa pour bëri waaw. ndax combat bi ma konaate wooyee di ma jox combat daanaka ma dul sa 15 jours pare naa pour bëri boo bëlee ñu ne ante na kay garaawul. xam nga ki ngay bëri. xam naa comme bëri rek xam naa ko nii rek comme bëri. ak mën a bëri. waaw mbër laa bëgg a bëreel quoi man mbër laa bëgg a bëreel. ak mën a xeex. loolu lépp sëñ Fall dama naan xeex te kenn du ma fay bu dee may fay may xeex moom waaw kenn waxatul leneen. bii mooy sa premier combat ci wàllu arène. ban expérience nga am ci bëri dóor. expérience waaw man li ma gars yi teg rek loolu laa yóbbu de ay Gamou Gueye liñ may teg ay Alpha 2 ay Malick Gueye liñ may teg moom laa bëgg a yóbbu foofu rek waaw. lan nga bëgg a wane ci làmb ak làmb loo ci bëgg a def. làmb ji jël ak dem la rek sëgg a jàpp si gi mu jeex waaw te dama koy xamal rek ab rab bu xaj du mbow na yokki xam ne rawagul ku waa moom. loolu mooy lan. ab rab du xaj du mbow na yokki xel te xam ne rawagul bisu at bi wàccee loxoom maa ngi si kawam. yow mii maa ngi si kawam. at bu sibilee fu mu nekk nga fekk ma. at bi wàccee loxoom moo ko fi bàyyi laa may jël ak dem la. mais est-ce que nekkoo di doon nax rek quoi est-ce que Caatu Gamou Gueye ñeme na loolu arbitre sifflé nga dox si adversaire bi jàpp ko bëri ko daan ko. dégg nga paquetu meew dama ko daan bëre ñaari semaine paquetu meew dama ko daan bëre ñaari semaine kon benn 5 minutes nii rek yàggul si man. mais lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation et lan lañ mën a xaar ci côté spectacle et lan nga war a jox waa Tëngéej bi nga xam ne fa ngay jógee. Tëngéej dama leen di wax ñu jàppale ma rek laa leen di sos jàppale ma rek mbooloo maa ngi fi tigé yaa ngi fi kaar yaa ngi fi mais dama bëgg ñoom ñu jàppale ma quoi ñu gën maa jàppale xam ne man ndaw laa quoi damay wut mu bëgg ñu jàppale ma quoi waa Tëngéej waa di sant ñi jot a jàpp si làmb di rek xam nga lu mel ay yàgg ay fulaa xam nga ay Pape Bokumo xam nga ay Baara Diouf waaw maa ngi woo ñëpp ci Serigne Touba ñi jàpp si làmb dafa xaw a yaatu ko waaw ma leen di sant rek di leen gërëm bàyyi gis seen taxawaay ak lépp waaw maa ngi nuyu ñëpp quoi ci Serigne Touba di nuyuwaale mafia 500 bi booba léegi gisaguma leen nag mafia 500 ba léegi gisaguma leen waaw ay Issa Diané waaw maa ngi si yow nag. mafia 600 loolu mooy lan mooy ñi nga xam ne ñuy jàpp di jox téeméer. góor jàpp si góor egg fa yàlla rek. parce que Serigne Touba mafia bi noonu la wootee quoi te noonu la ngay wuyoo. Ñàkkurab nag ak Tëngéej am na lu fa xew di passé Ñàkkurab ñëwoon nañ jàppuwaat Tëngéej naan leen ndax loolu. bu njëkkee woon si man bàyyi xel bu njëkkee woon si man laa duñ fi ñëwaat. Ñàkkurab boobu noonu délai naa ko 2 drapeaux mu ngi Tëngéej ma bàyyi 2 drapeaux. boobu moom mii moo war a bëreel nii jour boobu noonu moom laa daan quart de finale. mas ngeen bëri yéen ñaar. bés nañ bëri max moom. simple nga daan ko. simple waaw ko ñam. waaye nag bii simple ak bii nag dóor la. déggoo moom arbitre nekk fi bàyyi rek moom na déglu mbir bi rek. na nga ko defoon à simple na nga koy defaat ci dóor bi. moom laa ngay defaat nii moom na déglu mbir bi rek waaw. mais kontaan naa ci yow bu baax a baax ma bàyyi la nga wootee ñi nga xam ne ñoom ñoo la jàppale le 28 mai. man nuyoo bi daal dama koy jël teg ko sa loxo Gamou Gueye lépp moom la ko waa bu demee tey jii may bëri tey jii lépp moom la ko waa ak Serigne Touba moom lépp mënu ma wax kenn dara lépp Gamou Gueye la ko waa wóor na borom Touba
gaa mu ah du nuyu mafia baraada bi tamit waaw di del nuyoo di nga teg si loxoy Pesa waaw mooy loolu di nuyu gaa yëpp di nuyu mafia 500 bi ay Mouhamed ay Abbas xam nga ay Yaba Ngala Isma ay Kalama billaahi ba ay Assane boo yëpp ay papa ay Modou mii toog nii Modou Gueye ay Pène bu booy yëpp boo yëpp dañuy sonn si man barki yàlla billaahi boo yëpp dañuy sonn si man barki yàlla waaw mais jàmm ci war a genn sëñ Fallou Badou waaw di nuyu waa yow Badou Mbaye yow di la jox sa wàccuwaay nga xam ne da ngay sonn si gars yi quoi wala borom Touba